aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Silo Mata TV. ndax ki nga xam ne moom lañ fekk si muy sëñ Daam Sylla te kenn ku nekk xam ni yàlla téye na aw làmmiñam waaye ku am itte ku bëgg mbokk ku bëgg nit ñi fu mu la gis itte ji war sa digganteeg moom ak cofeel ga lépp dana la ko woon kon bu ñëwee fii tey ci këram bu doon moom dong rek jar na ko noo ngi nuyu nag askanu ci la yépp rawatina nag fi mu juddoo ku koy waajuram sëñ Sylla Mati Yéeri sëñ Sylla ku ko jur Baay Baara sëñ ma Sylla Maane Amadou Binta Diané Daraman waaye sëñ Sylla ku ko jur soxna Mati Yéeri Sylla sëñ Ibra Binta sëñ Cumbuleen Amadou Binta Diané Daraman kon moom li may wax ni Sylla bu doon nago tong-tonga bu jëlee saamam am ñu gedd seen wàll mu na maamu ci ñaari yoon ba ñetti yoon kon bu yàlla dogalee mu am bis ngeen ñëwee nii ngeen ñëwee loolu lu war la ndax kenn ku ne xam na yi loola war ci sa digganteek moom xëy na da nga cay jéem kamala man waaye mënu koo matale lépp kon noo ngi nuyu sëñ Abdou Lahat mais xam ni moom ñoo bokk lépp waaye nuyu itam soxna yi ci kër gi muy waajuram bi yaayam ak soxna Kaba Sylla ak soxnaam ak ñi mu bokkal ne ci kër gi ñëpp di leen siyaar di leen balu àq di leen balu àq wax na ni ci la day lañ ko daan waxee rek kenn ku nekk tey xam na ne am nañ xew-xew boo xam ne bu mag la waaye nii ngeen def mënut a ñàkk ki fi jóge muy soxna Jees Sylla noo ngi ñaan yàlla ko yàlla xare àjjana yàlla ko àllaaxiram dàqal àdduna te bu ñoppee sëñ bi ngeen def am doom ñu ñaanal ko ndax fee ñu nekk ci lëween wax nañ ko fa te ñoom ñëpp benn lañ ngeen mànd la ci la nag maam Daraman a ko sanc Daraman Fatma Diané ak Xalima Fatma Diané ñoo bokk ndey ak bàyyi ma paate Anta Jeng la seen baay tudd Xalifa dem ba paate Amari Moussa Xureji Siise Xureji Siise Amari Gani Siise dan borom Mandeng ba fa ñuy sëggee germi ya muy dëkk boo xam ni kenn ku nekk xam na yi la ko sanc mooy alxuraan ak lislaam ñu bokk ak ñëpp nag ndax Moussa Xureji Siise moomu moo jur Amari Moussa ak Moussa ak Bira Moussa Amari Moussa moo jur Alpate Yéeri moo jur Masila Ali ak Mañaaw Ali Mañaaw Ali moo jur Majabu Sylla mu jur sumul Anta Gajaga mu jur sumul Anta Fall Sylla mu jur sum Anta Fall ma Sylla Tabara Fall mu jur Mama Soogi Ndaali Gajaga muy saate gii nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñëw Maam Mor Anta ñëw ci réew mi ma Sylla sumul Anta Fall Sylla moom moo ko dalaloon moo ko jox suuf muy saate gii la ko fekk mu jox ko suuf di ko daree Mbàkke ba tundóo di nga xam ne kon lii ñu leen lépp ci leew maam ma Soogi Sylla ci la bokkoon dama wax léegi Mbàkke Kajoor ni leen waa Mbàkke ca Tuubaa ba Bawol waaye waa Kilin ñoo dalal Maam Mor Sylla fii ci Mbàkke Kajoor ndax bañ fa ñëwee itam ci léwén lañ fekk
foofee ñu wax gis Bamba ci suuf ci la bokk. kon bu yàlla dogalee ci la am cër boobu ci réew mi képp ku baax ku nekk jaar fa Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar te ëllëg te Sëriñ Tuubaa yàlla def ci moom loo xam ni mag ñi ko toppal ku mel ni sëñ Cumbuleen nga xam ni mag ñi sant si la moo ci njëkk jëbu Sëriñ Tuubaa xam na la am Sëriñ Tuubaa am mëne su ko ñàkk nekku ci diggante ñaari fegg yàllaa ko defal mu jox ko boppam mag ñooñee xam nañ kan mooy lan mooy ci la ñañ maaseeloon xam nañ lan mooy ci la ndax Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw ci la Mama Sylla maan la fekk si woon di won téeram bi bind Masaalik di ko won borom xam-xam yi ci mbaakol ñëw fa ba mu fa ñëwee itam ba mu ko wonee ba mu fa jógee Mama Sylla maan làqu mu del siwaat fa ba mu dikkee dégg naa nee na Ma Sylla mii day fan jëm ko ne bëgg nga fa ndimbal waaye mën na fa boppam ne Ma Sylla mii mbiram jaral sol daal di dox ba mu xar kooku mooy Ma Sylla Mané te it atte boo xam ne si mas nañ ko atte ci Bawol Kajoor ak Mbaakol foofa sëñ Ma Sylla Mané féete loola sëñ Tuubaa yi jàpp kon ñu xam ni askanu ci la askanu mag la askanu yàgg ci xam-xam la askanu yàgg ci alxuraan la kon loolu nag mag ña fa nekk doon ko dundal ba nëga ni gon yi fa nekk itam wóot leen nga xam ne ñooy seeni wóotaakoon ñaari góorgóorlu ca loola waaye nag sas la waa xam ne day yéen ñi nga xam ni yéen a wutu mag ña sas yu metti na ndax jàng mu metti na jàngale metti na waaye nag suñu borom moo wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba mën ko di ko jàngale kon man leen ni askan ci la bokk nañ ci askan yi gën ci leen kon ñu dolli cee góorgóorlu bu baax doole sant bu baax te xam ni am nañ loo xam si néew ma kenn amu ko de waaye ñu bari amuñu ko la ko dolli ko mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam moom lañ ñëpp yi damoo bari na fi askan yoo xam ne kenn baa ñaara fa jóge woon dem topp Sëriñ Tuubaa askanu ci la nag sëñ Tuuba leen juróom-ñaar doom yi am yëpp kenn ko ne am ngërëmu Sëriñ Tuubaa ñu boole moo bindal ko téere boo xam ni moom juróom-ñaar doom yi sëñ Tuuba leen ñoo ko bindal bi nga xamee ni sëñ gaa dem ci géej gi tam nga xam ni moo def yóbbu la muy lépp muy alxuraan fan koy yëm ci la ko jële sëñ Tuuba leen moo daal si moo ko bindal kaay ñu mu bala ci géej gi loolu nag aw sas la aw woy la ndam la sëriñ bi yabal fa ku nekk yabal fay doomam yabal fay ay taalibeem yabal fay sëtam leen ngeen dem barkeelu ci la man ci alxuraan ca ndax daa barkeel te léegi lañ ko ñett rek maa ko dugal ci oto bi mun sëñ ma gumba ba nee na bi mu fa yabal doomam dana ko boo demee ci la buñ la jàngaloon na nga jàng buñ la jàngaloon luñ la def loolu na nga ko def ndax ci la ku fa jóge am barke kon loolu lu mat a xam la lu mat a jàpp la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bala wax ñëpp bëggal nañ mu gën a yaatu waaye daa xaw a guddi te itte yi daa bari ak xew-xew yi nga xam ni am na te ñun ñëpp kenn ku ne war a faa teew loolu rek waaye noonu sant ñooy gërëm ñooy ñaan yàlla def jàmm ci kër gi def jàmm ci askan wi te barke leen barke Sëñ Tuubaa yàlla musal mboolem ko fi teew loo fi indi ci aajo itte ak ñàkk maa ràgg maa yore yàlla ko yàlla saafara ci barke Sëñ Tuubaa sëñ daam nag ñoo lay sant doo lay gërëm ñoo ngi ñaan yàlla jàppale la ba fi nga yegg fa di ñaanal sa soxna Thiam si mi nga xam ne itam surtout ñu la binte la comme noonu ko sëñ daam doole ànd ak moom ci ak bokk ak lislaam yàlla jàppale may leen njabootu lislaam wasalaamaaleykum wa rahmatullah benn mag moo xam ne génn nga ci la Daraman ba ko maam Daraman sañcaale dem sañc feneen mel na sëñ Ma Sylla Mané dañ ci xam moo si mas a sañc ngoy Aliou Sylla te gis nga ginnaaw ba ci la ñëwee jógewaat foofa ñëw ngir yoo xam ne da caa amoon diggante séeréer sa ak moom mu ne man du ma jaamu yàlla di jaamu séeréer de si wat ci la Daraman kon mel na mag mu ci sañc ëmb loolu nag da leen a boole ñun suñ biir ñooy jëlante ñooy bokk da ngay gis nit koo xam ne dañuy bokkoon fépp ngay mën a tudd sëñ Ma Sylla tudd ko sëñ Ibra tudd ko ci keneen ak keneen la ko waral mooy ànd googu ñu àndoon sëñ Abdou Khadir daa wax ne askan wu ànd la ci la Daraman gisuma ko kon loolu nag ñun ñii nañ ko sàmmante téye ko bàyyi ko yàqalu na kenn ku ne cër ba yàlla def ci yow nga am ko waaye liñ bokk muy ak bokk dañ koy sàmm dañ koy téye dañ koy waxtaan dañ koy dem mag ñi nga xam ne tamit ñooñu jiitu nan xam ne ak mbokk tamit mag ña ñooy dox lan war a wax di ko wax wane ja topp ca loolu mooy sàmm ak mbokk kon nan bàyyi xel bu baax a baax daal xam ne
mbokk lu yàlla bind la ñu war koo dox war koo sàmm lii nag lenn la ca ab jéegul kon sëñ Maam Thierno yow ñu ngi lay ñaanal ba baax a baax yow de si ñëpp meloon na yow ci rafetal ak yaatal ak bëgg mbokk wallaahi kon askan wi romb na fi waaye nag am ko tax xamoo ko ñàkk ko tax xam ko soo ko gën kon nan xam ne am te téye ko baax a baax te li ñu seen maam ya bàyyi woon fi ni ko sëñ Sidi Moxtaar xam ne ñu xamal ñu ci démb ak li jiitu ak tey ñu góorgóorlu ci baax a baax yar njaboot gi jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi siyaare ñëpp jërë ngeen jëf aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur Mota TV.